Alaaji Sidi Lamine Niass waxoon Sénégal yàgg révolution moo koy régler Sénégal du ay kilifa diine yuy wax du ay kilifa diine yuy atte su fekkee foofu ngeen maa ngi bëgg ñu nelawal leen ay diw nee na yëguñu ko woon ngeen toog di xaar naan xëy na diw dina ci wax yëg ak ñu ñàkk yëg ma wax leen tey wallahi xeex dong mooy tax Ousmane Sonko génn ci circonstances yi mu nekk. au métier de l'économie suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier mbokk yi xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours am na sax 5 jours te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu mel ni tàmbali la ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi mooy dimbali ndaw yi ngir ñu am xëy. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité ma lay wax ni su dee gan nga ci chaîne bi maa ngi lay invité à ce que nga abonné doo lay jël ndox la doo lay saxaar raay mais doo lay site internet chaîne YouTube abonnement aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen cee nekk te bu ngeen tàmbalee vidéo di leen ko jeexal ndax damay soxla seen xalaat ci commentaire yi donc di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre national international di jaajëfal patriote yëpp di massawu encore patriote yëpp di nuyu sama DG Jos Serigne Samb di nuyu Bojo ak waa régie bi ñoom Wan Elis Capo Lyrics ak Karim di nuyu Mbaye Logique ak Dieng Sala di leen nuyu waa groupe C'est le bon yëpp di leen présenter encore boutique bi donc tey damay ñëw pour présenter leen balaa ñuy dugg ci waxtaan bi bii mooy puissance xam nga puissance sexuelle pour jigéen ak góor yëpp la waaw bu dee jigéen la day régler say cycle say règle da koy régler day dindi règle douloureuse da lay xam nga bu dee da ngay sëy da lay jox envie xam nga da lay musal ci infection yu bari bu dee góor nga day renforcer sexuellement et cetera da lay may doole su fa fekkee doole da koy gën a renforcer day filtrer sa deret donc day neexal néegu sëy daal muy jigéen muy góor mun ngeen ko jël yéen couple bi yëpp mun ngeen ko di jël et c'est bio c'est naturel et lu baax ci wér-gu-yaram la tey puissance sexuelle laa leen présenté si subaa dinaa indi beneen boutique baa ngi noonu numéro yaa ngi noonu su ngeen wootee rek fu ngeen mënti nekk ñu indil leen ko mais kii day neexal sëy tàmbalaay saa bii laa ko tuddee donc tey ci loolu lañ ñëw boutique baa ngi noonu bu ngeen wootee ñu indil leen ko ci sutura incha allah beneen bi mooy tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy ginnaaw bu ñu nuyoo patriotes yi si àdduna bi yëpp am parce que ñun patriotes yi rek la ñuy bëggee di massawu encore patriotes yëpp di wax ni nañu jàpp et le combat continue waaw donc tey li ñuy waxtaanee mooy injustice bi nekk Sénégal di gën a persister te ñi ci war a wax waxuñu ci lor gi ñuy lor ay doomu Sénégal di leen teg ay métit ba pare ñu mel ni da nga ko commencé di légitimiser loolu aussi mooy doon sunu cëslaayu waxtaan Pape Alé Niang on fait allusion à Pape Alé Niang man ñu ngi wax Ousmane Sonko mais Pape Alé Niang man moom laa gis ni sax man Pape Alé Niang moom ni ñu ko singlee tamit dafa ëpp waaw donc te doy na waar Pape Alé Niang mérité wul li muy dund actuellement waxuma sax waxi Ousmane Sonko mais Pape Alé Niang li muy dund actuellement mérité wu ko léegi pourquoi Sénégal nit yu baax yi nit yu nga xam ne ñu ngi def seen liggéey tranquillement normalement ñooñu ñoo am jafe-jafe loolu taxaw seetlu la yëg nañ aussi information que ni am na benn kilifa diine yi comme fan yi moom nit ñi ñu ngi leen di interpeller et c'est normal ndax nit moom chaque jour dama koy wax bu jaaxlee fa mu yaakaar wallu rek lay jëmale gémmiñam waaw maanaam
normal nit bu jaaxle fa mu yaakaar wàllu buy yuuxu fa lay jógalee gémmi ñëpp kon je pense que woo bi ñuy woo kilifa diine yi du xeeb leen du ñàkk leen jox wér au contraire c'est dañ leen wormaal dañ leen gëm dañ leen yaakaar parce que ñoom ñoo fi teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi nag askan wi heure bu xeet bi seen bët musaana xonk dañ ko daan gis seen wet ñi ñu doon it muy Baye Niass muy Alaaji Malick muy Serigne Touba Khadim Rasoul muy kuñ ci mun ñi ñu doon ñoom heure bu askan wi seen bët musaana xonk wala avant sax bëtu askan wi du xonk dañ daan taxaw bu récemment rek maam Abdoul Aziz Sy Dabakh te ñoo doon maam Abdou Aziz kon suñ leen gisul ñu nekk ca loola dañ leen di laaj di leen interpeller du dañ leen yàpp du leen ñàkk a wat du leen au contraire sax dañ leen a fonk dañ leen a wekk moo tax ñu leen di woo suñu amee jafe-jafe ndax kilifa kenn du ko lekk kenn du ko naan soo amee jafe-jafe mu taxaw la dong nga koy doyee moo tax sama baay ba Baye Makhtar Seck bu Mbooro mu ngi naan bu ñu naan xale yi amuñu kilifa ne naan bu ñu nekkagul ci jafe-jafe waaye ku nekk ci jafe-jafe am kilifa te yéen ñëpp xam ngeen ni bu ngeen nekkee seen jafe-jafe seen kilifa ñoo njëkk a ñëw taxaw bu ñu kër gi amul jàmm sax dañ naan xanaa kër gi amul kilifa kon nag kilifa dafa doon lu am solo interpeller leen nag du doon ñàkk jom wala réew mais dañ leen a war a interpeller parce que seen responsabilité la léegi nag ñu ma dégg sama grand Siré wala papa Siré mu ne am na ci benn sëriñ boo xamante ni démb xaw ma barki démb lay doog a yëg ni jàpp nañu Ousmane Sonko loolu it ma am lu ma ciy joxe balaa may dugg au fond ci injustice bi nga xam ne mu ngi persister ci Sénégal ma ciy noté Pape Alé Niang tey laa ciy seet bi ñu koy teg lu metti te jaaduwul doonte ñu ngi koy teg ñëpp mais Pape Alé Niang tey dafa baax dafa mérité tey ñu toog waxtaan ci ay mbiram qu'est-ce qu'il a fait pour mériter ça ma ni su fekkee ni dañuy am ay kilifa suñu biir réew damaa bëgg li may wax ngeen dégloo ma xel bañ ma dégloo xol ndax sama waykat bu mag ba da daan wax ni ku romb ci taatu garab guddi xam la muy meññ danga faa jaar bëccëg mag ñee ñu jàngal waaye ñooy jàngal ndaw ñi ñun li ñuy wax dañu koo xam man damaa nekk ci kër sëriñ presque 5 ans xaw ma 6 ans di sàkku ngërëmu sëriñ man ko noonu ñi ma xam nañ ko di takk sécurité kenn du ma fay dërëm fu muy dem ma sécuriser ko fu ma yebal ma dem fa ñu sécuriser ñooñu ba Macky Sall mii sécuriser naa ko ci diggalu sëriñ boobu te suñu maa fay dërëm kon man xam naa lan mooy topp sëriñ ak lan mooy sëriñ xam naa yoonu murid parce que taalibe laa sëriñ Touba laa gëm parce que dañ koo gëm parce que dafa liggéeyal yàlla dañ koo gëm parce que dafa kennal rasulullah moo tax ñu gëm ko fonk ko ndax fa mu tegoon yàlla ak fa mu teg yonante bi kon faawuñu ko dégg ngeen te it moom daf ñoo wax nuñ koy toppee encore kon su fekkee kilifa day nekk ci biir dëkk dara xew fa yëgu ko du ma ne mënta ne waaye de lay xew bitim réew suñ ko mënee yëg ba di ca yónnee suñu alal war na loo mën a xew nag yëg nag liy xew ci réew mi Ousmane Sonko avant ñu kaa jàpp tëj nañ ko 55 jours biir këram tëj nañ ko 55 jours Siré information la yaa ko indi man yow laay wax yow yaa ne am na benn kilifa boo xamante ni nee na yëgul démb la ñuy déw yëg ni jàpp nañ Ousmane Sonko ay mbiram àdduna bi ñoo ciy waxtaan ki yor yëfu jaam ñi nag fii ak fañ jëm su fekkee la ñuy dund fii moom yëgu ko loolu aussi beneen problème la xawma man dañuy bëgg a seetal sëriñ si xawma dañ leen di bëgg a libérer mais dañ leen di gën a enfoncer ndax loolu borom xel mën na jàpp ne kon kii yittey réew mi ñoru ko wala yittey taalibe yi ñoru ko waaye wala la mu waxante woon ak gor ña mu waxante loon ñoru ko ndax Ousmane Sonko ak sëriñ soosu dañoo waxtaanoon ba tënk ci ay këyit ñoom ak waa M2D mars 2021 loolu Macky Sall defu ci dara te loolu dañ koo tënkoon bokkoon na ci li taxoon ñu bàyyi dinañu bàyyi Ousmane Sonko moo tax di koy juger Ousmane Sonko nitu fitna ak ku koy juger ni que dafa bëgg a conquérir le palais de la République pas démocratiquement dafa bëgg a conquérir le palais ci ay violence non Ousmane Sonko bi mu jekkoo nga xamante ni tey jii man je sais pertinemment ni mu jekkoo woon Macky Sall bu ko jekkoo woon Ablaye Wade day dox jompale mu ne leen déedéet bugguma gouvernement de transition ku wóolu boppam mooy wax loolu gàcce ngàllaama Ousmane kenn mënu laa waxal lu bon tey nag bu ñu la jëlee di la jiñ mouvement insurrectionnel ce parti ñu naan yéen da ngeen a jug pour taal réew mi
Pastef ay doomu aadama toog biir Sénégal mënuñoo taxaw wax dëgg bi Sénégal yéen a bon ci nit ku baax Pastef ñëw révolutionner langue politique bi Pastef ñëw daal di bëggloo waat jeunesse bi politique barki démb moo ci mujj bi ñuy bindu ci liste électorale yi xool leen li ci waa Pastef liggéey tey parti boobu lañ ne dañ koy dissoudre Sénégal gépp noppi yéen ay nafiq yéen a bon ngeen di toog naan dafa wax gatsa moo tax dañoo war a dissoudre parti dafa wax Samuel Doe moo tax dañoo war a dissoudre parti yéen a bon yéen a yées te Macky te parti Pastef ni ñu respecté code bi nga xam ne moo leen tënk benn parti respecté wu ko ba ci lañu war di déposer ministre de l'intérieur ci di saytu seeni bien à chaque année mennum Pastef moom moo ko respecté te loolu parti bu ko respecté wul yoon may na président pour mu dissoudre ce parti là Pastef rek moo respecté loolu Pastef mës a sàmmonteeg règle yi révolutionné ñëw yóbbuwaat politique fu ko nit ñi xalaatul woon di jaay ay bracelet 1000 francs ku mën na def kuy xalaatoon acteur politique dina nekk star biir Sénégal Ousmane Sonko nekk star waxuma kii de star ba nangu buzzu star yi waxuma la sax Ousmane Sonko mais Ngagne Demba Touré rek nekk star fu mu génn nit ñi topp ko di ko idolaate loolu musul am te Pastef moo ko fi indi yéen a yées Sénégal yéen a bañ ku baax yéen a bañ jàmbaar Ousmane Sonko def une déclaration mars 2021 pacifique déclaration historique nga xam ne foofu rek waroon na dindi bépp doute bu nit doon am bu doon da ngeen nekkul naafiq bépp doute bu nit doon am ci nit kiit yi Ousmane Sonko jour boobu la ko ñëpp bu doon Sénégal réewum dëgg la jour boobu la ko ñëpp waroon a simil sapo xam ne kii ndaanaan la kii démocrate la kii homme de valeur la kii homme de paix la kii leader la ñi mu àndaloon gëmmal dóor a ngi woon ci ginnaaw gëmmal dóor àndul woon ci Ousmane Sonko may xalif généraux yi te pourtant ci yoon yi la bokk Ousmane Sonko bi muy may dafa weñ loxo waa M2D ne ko sëriñ bi yow koy ñaan nekk fi koy digal muy def te loolu sëriñ bi ñaanoon na ko Macky Sall 3 mois 4 mois ci ginnaaw nee nañ waxoon na ko tegal dossier bi suuf Macky ne ko man sama yoon nekku ci kon la sëriñ bi ñaanoon Macky bañ si saas yi Ousmane ñu jekk ko toroxal ko jiñ ko lu toll ni viol moo yor ñaari soxna yor yi njaboot mu dem ba jekku jàpp ko bu ko tëj mu dem ba jekku génn ci circonstances yooyu mu ne man Sénégal la ma gënal jàmmi Sénégal ak ëllëgi Sénégal moo ma gënal je ne peux pas marcher sur des cadavres ou marcher sur le pareil nañu dellu ca kër yi li ko fi dese bari ñu gunge ko waaye sëriñ bi dinañ bind ay points jox la nga jox ko Macky mu bàyyi ñu opposer tranquillement comme ni ko démocratie waxee moom ñu bàyyi ko mu gouverner tranquillement comme ni ko code électoral ak tout ko règle yi ak textes yi waxee bu boobaa jarul sax du ko laaj et il doit libérer les prisonniers politiques Macky Sall deful ci loolu dara kon sang bi su fekkoon logique pour logique ameel njukkal googu ñu ameeloon njukkal waa M2D ak waa Yewwi ma sëriñ bi yaa ne man damaa ameel njukkal waa Yewwi kon nag waa Yewwi waroo leen ameel njukkal ñu jàpp sëriñ Ousmane Sonko jàppaat plus de Macky Sall bi ñu jógee ci mars 2021 ay arme la dem jënd ji jàppaat plus de 800 et quelques personnes rey mars 2021 14 personnes lañ rayoon ngeen jóg bii 30 et quelques personnes ba tey kenn jógul le premier ak le deux li dee moo ëpp lu dee ci mars 2021 kon ku yëg mars 2021 te yëgoo juin 2023 daf ñuy jaaxal borom xel lañ nag wala ñu def ni Baye Assane bañ a réfléchir yenn kàddu yi comme yu Antoine Diome yi su génnee ñu bañ a réfléchir ñu def ni Baye Assane bañ a liggéeyloo suñu xel mais nag wax dëgg yàlla nag suñu nee sëriñ si ñenn ñi nee na yëguñu ñu jàpp nañ Ousmane Sonko démb lañ koy doog a yëg bu ñu liggéeyloo suñu xel rek bu boobaa dinañ am lenn luñ ci teg weddiwuñu ko nag waaye dinañ ci am luñ ci teg nag ndax munoo di yëg lu xew bitim réew Turquie di fa yónnee alal munoo di yëg li nga xamante ni mooy xew fu nekk ci àdduna munoo digaaleeg ay gor waxanteeg ñoom ne leen lii ak lii lañ tënk 2 ans njiitu réew mi respecté wu ko jugaat di dalaat ci kaw noonu pendant presque 1 an ñu dalaat ci kaw waa Pastef di dal ci kaw opposition bi di tëj ci kaso bi di rey nga nekk ci biir réew mi nga ne yëguloo ko ba ñu jàpp leader boobu tëj ko 55 jours biir këram fekk ko jàpp ko tëjaat ko ci kaso bi ngay ne man yëguma ko kon njiit boobu ban façon njiit la encore une fois ndax tey sunu yaakaar fii ak fañ jëm jiite jaam ñi balaa nga leen jiite da ngay xam li ñuy añee comme Seydina Omar xam li ñuy reeree xam seeni jafe-jafe xam seeni bëgg-bëgg xam seen njiitu àdduna muy njiitu buuru àdduna bi nan la la téewee askan wi nga jiite waaye lii yëpp soo ko mënta xam nan nga mën a jiitee nit ñi il faut que ñun ñu toog ñu xalaat
critiqué wuñu dara mais dañuy toog ñu xalaat comment se fait-il que lii xew ci Ousmane Sonko nga xam ne àdduna bi yëg nañ ko ñu ne am nañ ay xalif généraux yoo xam ne nee nañ yëguñu ko loolu c'est un danger ba pare kon léegi suñuy wax ni kon ñun li le mal est très profond léegi lan moo tax sëriñ bi yëgu ko lu tax mooy système bi bu fekkee yëgu ko d'accord na léegi lu tax yëgu ko posez-vous la question lu tax mu yëg Turquie ba yónnee fa xaalis lu tax mu yëg inondation bu amee lu tax mu yëg accident bu amee te jàpp Ousmane Sonko moo ëpp buzz yooyu yëpp léegi lu tax yëgul jàpp Ousmane Sonko ak tëj bi ñu ko tëj 55 jours lu tax la ñu digaale woon ñu nag Macky Sall mars 2021 te sëriñ bi garanti loon lu tax Macky Sall respecté wu ko lu tax Macky Sall rayaat lu ëpp li ñu rayoon mars 2021 lu tax sëriñ bi yëgaatu ko loolu yëpp c'est des questions à poser su fekkee ay borom xel lañ léegi lu tax yëgu ko kon système bi la kon ñun sëriñ laa parce que sama maam sëriñ la woon sëriñ laa parce que sama baay sëriñ la woon kon moo fi nekk su ma amee 70 ans maay jiite gars yi su ma amee 80 ans su ma naaxee sax maay jiite gars yi même su ma mënta yëg lii xew tant que waxuñu ma ko maay jiite gars yi loolu moom xaw ma lan la waaye du diini waaw bu fekkee ni su ma amee 80 ans xool leen sunu maam yi am 80 ans ci biir kër gi ndax boole nañ leen ci dara tey xool leen ñuy jiite ci wàllu diine gàtt am nañ 80 wala 80 wala 70 ans te ku xas ba am 70 ans loo wax ñu ne xewi na loo wax ñu ne lii kenn defatu ko luñ la yëgul waxul doo ko yëg lépp luñ la xamalul ci génération bi doo ko yëg parce que jamono daf lay raw ñu war a xoolaat nag comme ñun yàlla dafa dogal ay mag dong ñoo ñu mën a jiite Sénégal moom ay mag dong même ci wàllu politique bi boo amul 60 ans mënoo am benn poste boo amul 40 ans mënoo am benn da ngay su ko am 40 ans naan di réclamer wu jeune il faut nga am 60 ans pour mën a nekk mag mën a jiite dara diine ji aussi ki mag mooy jiite ki mag na am 100 ans même bu naaxee ñu koy yëkkati di ko tëral moom mooy jiite jàmm yi loolu xaw ma diine la xaw ma aada la waaye bokk na ci li nekk suñu problème ci wàllu tarixa yi parce que bu fekkee ni ñi am ay 70 ans 80 jàpp naa ni loolu ci la bokk ba lu ñu leen waxul duñ ko xam su fekkee dañu am lobby bu leen wër muy système bi nga xamante ni ñoom nguur la ñu nekkal foofu nguur nekkal leen ci ëttu këru diine yi ñooñu mën na noo bañ di wax ki nga xam ne mag mi la nga xam ne loo ko waxul du ko xam ndax technologie tolloowul ak moom génération li nga koy won ci internet mën na bañ a méngoog liy am ci réew mi kon kooku noonu est-ce que am na ay critères ak ay qualités yu war pour mu jiite jàmm yi waaye nag comme aada daf cee nekk mooy ki mag moom mooy jiite loolu du diine aada la loolu it bokk na ci inconvénient bi dal Sénégal ci wàllu diine mooy ñiy jiite dañuy nekk mag ba xëbi da ba màgget mag ci askan wi soo ko mën a jiite ci diine te loolu tamit inconvénient la ndax njiit ci diine dafa laaj muy nekk mu nekk njàccaar dafa laaj mu yëg li xew dafa laaj mu am kattan dafa laaj mu mën a am ay information qu'il faut pour mën a waxal jullit ñi mais bu dee liñ koy wax dong ci askan wi loolu dong lay mën a yëg bu boobaa matam ci njiit ci askan wi wala loxoom mata fépp wala boog mu ñëpp yëg existence am day daal di jafe parce que xool leen ko rek si sunu maam yi am 60 ans 70 ans 80 ans nekk ci biir kër yi xool leen ci ëttu këru diine yi ñi jiite diine yi la plupart 80 ans dañ koy am jëm kaw wala 70 ans donc baatin du fa am parce que tey nañ waxante dëgg dañ naan non ñoom luñ def xam nañ ko parce que non attends dañ leen waxante dëgg nit ki munoo nekk ci mim réew ma di tàkk ñu jàpp le leader de l'opposition tëj ci kaso bi toroxal ay njabootam jàpp plus de 70 jeunes tëj ci kaso bi nga ne yëguma ko tey maa leen jiite kooku moom point d'interrogation la léegi nag ma ñëw ci injustice bi nga xam ni ñu ngi koy teg Pape Alé Niang teg ko Ousmane Sonko teg ko Pape Alé Niang yéen presse Sénégal amu leen gàcce te bu Pape Alé Niang bu ko dara fëqee seen conscience du leen maanaam man jàpp ma ne bu ngeen dee ay góor yéen presse yi ak patron de presse yi war ngeen toog di ko métti lu seen xel du ci génn Pape Alé Niang waxuma Ousmane Sonko moom liñ ko def ëpp na waaye Pape Alé Niang qu'est-ce qu'il a fait pour mériter ce qui s'est en train de passer Madiambal Diagne mu ngi ànd ak nguur di ko jàmbal di ko bindal di ko fenal Cheikh Yérim di Pape Alé Niang bi mu nekkoon en 2011 Pape Alé Niang fi mu nekkoon ci nguuru Abdoulaye Pape Alé Niang fa la nekk ñu ne Pape Alé Niang dañ koy faral wan na RTS a ngi nii di def propagande di def li nga xam ne moom mooy communication pour nguur gi ñoom kenn du leen wax ni ñoom ñii kat nekkuñu ay journaliste wala boog dañoo ànd ak politique Pape Alé Niang bu ko neexoon sax ànd ak Sonko te dañ ko war a may jàmm ndax métier terewu ko
mais Pape Alé Niang ñëpp xam nañ ni Macky Sall su egsee fii tey Pape Alé Niang joué na ci rôle bu rëy rëy Macky yaay jàmm Macky yaay Macky ban tour laa la mën a traité kon nag gars yi presse Sénégal bokk nañ sax ci li tax su fekkee ni Siré li mu wax dëgg na bokk nañ ci ñi pénaliser sëriñ si ba duñ yëg li xew parce que bu fekkee ni presse Sénégal léegi bu dara dee xew ci réew mi ay micro la ñuy teg ak série ak ay taaxuraan mais yéen complice ngeen ci ñàkk gi ñàkk askan wi ñàkk yëg surtout kilifa yi ñàkk yëg li nga xamante ni moom mooy yéen presse classique bi parce que la plupart jàpp télé moo gën a yóbbu jàpp internet kon su fekkee ni kilifa yi yëguñu li xew loolu it yéen presse bi am ngeen ci responsabilité bu mag ndax yéen presse bi yéen a ñàkk jom Macky Sall def leen ay jigéen yéen a yées yéen presse bi barki Mouhamadou Rasulaay Sénégal presse Sénégal ni mu nërmeeloo àdduna bi yëpp a koy waxtaane ñuy taal sam réew di rey say jeunes ñeme woo koo wone yéen bokk ngeen ci ñi pénaliser li nga xamante ni mooy sëriñ si su fekkee ni li Siré wax dëgg la ba yëguñu li xew ci réew mi waaye bokk ngeen ministre Macky Sall bi aussi tëj TikTok fay internet bi ñooñu bëgguñu ñu yëg li xew ci réew mi kon réew moo xamante ni ñiy def maanaam mu ngi mel ni bandi dañuy dem di jëli sax leader politique Ousmane Sonko bi ñu koy jëli caméra de surveillance yi policiers yi comme ni bandi yi di def maanaam policier Sénégal maanaam li Thomas Sankara doon wax rek naan un militaire sans formation est un criminel en puissance wallahi nos forces de défense et de sécurité ce sont des criminels en puissance parce que su fekkee ne ñoom nit sàcc yi di def bu ñu dugg kër jàmbur di sàcc ñoom bi ñuy dem di jëli ji Ousmane Sonko loolu lañ def dañoo dem muur caméra de surveillance yi kon ñoom ñi ngi jàngal bandi yi nan ngeen war a def ba def seeni forfaiture yéen a yées yéen a bon kon Sénégal y a pas de justice qui tient Ousmane Sonko acharnement la ñu teg ci kawam te nag encore une fois ma wax leen ma waxati leen li Alaaji Sidi Lamine Niass waxoon Sénégal yàgg révolution moo koy réglé Sénégal du ay kilifa diine yuy wax du ay kilifa diine yuy àtte su fekkee foofu ngeen maa ngi bëgg ñu nelawal leen ay diw nee na yëguñu ko woon ngeen toog di xaar naan xëy na diw dina ci wax yëg ak ñu ñàkk yëg ma wax leen tey wallahi xeex dong mooy tax Ousmane Sonko génn ci circonstances yi mu nekk xeex laaw xeex dong ñàkk lépp ngir bëgg a teg dëgg ci réew mi mooy tax Ousmane Sonko ni am jàmm du benn kaddu laa la wax benn kaddu bu ñuy taw di ko yaakaar parce que yooyu yëpp mën na nekk ay calmant ñu naan waa moom ne léegi pour dal am tuuti ñu ne nañ ko déglu ngir yàlla ak yonent bi la résistance est un droit constitutionnel kon nañu résister seen ñoom ñi nga xam ne li ñuy def teguñ ko ci benn yoon Ousmane Sonko fi mu toll dañ koo takkal dong ak 800 personnes yi nekk ci kaso dañ leen a takkal dong procureur da leen a sosal dong kenn jugé wu leen kenn condamné wu leen tey ña nga ne leen di dissoudre seen parti di toj seeni alal ci loo xam ne définitive agul Ousmane Sonko aujourd'hui ba tey il est éligible ay droit lépp dafa intact mais ba tey ñu ngi koy salfaañi kon seen ñoom ñi nga xam ne li ñuy def du charte du loi du dara ñoo ci mën a persister asumaan ñun nga xam ne résister suñu droit la l'islam digal ñu ko diine digal ñu ko suñu constitution réew digal ñu ko kon gars yi nañu résister jusqu'au bout pour libérer ce peuple affaire bi nekkatul sax Ousmane Sonko mais on doit libérer suñu bopp ñun askan wi kon gars yi bu ñu déglu kenn yëg naam yëgul jàngat nañ ko li ci des nañu continuer ca la ñu nekkoon ku def la la war ñun nañ def lu ñu war ñun jeunesse bi ku deful la la war ñun dañ def lu ñu war man lii laa leewoon naa leen ko waxtaanee tey di gën a ñaaxaat gars yi ñu gën a amaat courage bàyyi jooy yi dëgg la on est abattu mais nañu bàyyi jooy yi bàyyi yërëm tul bi am na dëkk yoo xam ne fii suñu Afrique suñu voisin kese lañ 11 ans la ñu xeex seen indépendance 11 ans fukki at ak benn 11 ans la ñu xeex pour am indépendance soriwuñu suñuy voisin lañ am na ñu xeex lu ko ëpp ñun nag dañoo négocier suñu indépendance moo tax su ma gisee suñu force de défense et de sécurité yi asafurlah suñu militaires yooyu ñàkk jom yooyu su ma leen gisee 4 avril ñuy dëjjal ay paaka di dagg seen làmmiñ yeeg man mii nga xam ne du ma dara sax kenn damaa mën a bënd ma dagg seen làmmiñ yi di përie ak di kii mel ni ñoom ñoo xeex indépendance bi te dañ ne leen si vous le voulez prenez-le lii lañu déggoo wax xaw ma déggoo la xaw ma ku ci doon lii si vous le voulez prenez-le comme da ngeen koo bëgg jël leen lii lañ ñu joxee ñu naan Algérie bi ñu bëggee am indépendance lii lañ def ñi naan Guinée Bissau bi ñu bëggee am indépendance dañoo xeex ñi naan di mais ñun xamal la discours ba war jooja defoon léegi nag combat yooyu ñu différé waroon ko xeex te xeexuñu ko moom moo ñëwaat tey ci suñu kanam te buñ ko différé waat suñuy doom yi ñëwaat di dundaat lu metti kon nañ ko xeex une bonne fois pour tout
pour libérer ce pays pour am indépendance à jamais comme ni ko yeneen dëkk yi suñu voisins yi defee waaw. Anita Diop nag maa ngi dégg ngay teg say teg man burkinabé la malien la soo ñemee Traoré jéem maa laal soo ñemee Assimi Koyaté jéem maa laal. Anita Diop dégg naa ngay commentaire naan ko naa nangam man ak Ousmane Diagne may jàmm ñun dañuy xeex ba dugg biir bàmmeel parce que dañ ko damaa am Burkina ay maam am Mali ay maam Assimi Koyaté di sama nijaay Touré di sama nijaay da ngeen a wérul da ngeen a dof xanaa du ngeen xool xanaa yéen du ngeen xool. Anita bu fekkoon yow mën nga si man dara Anita Diop la xaw ma ñu naan la Pape Malick Ndour la xaw ma ngay duul nekk si Facebook bi bu doon mën nga ci man dara sa nervi yi nga yebal sama kër dañ may gis. yéen Moussa Fall la xaw ma yéen bu deen mën ngeen ci man dara gendarmerie yi ngeen yónni ñuy jaabante sama kër kon dañ may gis ni ma def ba ne leen fiw rëcc leen nii seen loxo noonu ngeen di muñee may toog di leen wax lu ngeen mënta dindi yéen a bon. Anita Diop ñun lijjantiwuñ la sax nga nekk ci xaw ma Facebook nga xaw ma di duwul naan ay Kona Ousmane Diagne ak dinañ leen nangam waaye leen bët mag xaw ma kan moo xamul capitaine Touré moom mais Traoré moom waaye Macky Sall xam na ko sa baay Macky Sall xam na capitaine Traoré. ñun on est un pays libre Burkina Mali pays ñun ay instant dañoo am suñu souveraineté. bokku ñok Sénégal gi ngeen nekk di noonu te ñun nu ñu def ba libérer Burkina libérer ko Mali noonu la ñuy libérer Sénégal ñun suñu deret moo ñu sonal ay xeexkat la bokku ñok seen deretu jaam yooyu ngeen yor toroxal nit soxor iñaan abus de pouvoir jël doole askan bi di noot nit ñi war nañoo jàpp ay faala fleur teg bàyyi Anita Diop mu nekk ci dëkk bi ci Facebook bi di def lu ko neex yéen ay doomu xaraam ñu ne Pape Malick Ndour mooy Anita Diop ngeen naan da ngeen ñuy jéem a intimider va te faire chier jaa ngeen jëf gars yi maa ngi jégalu loolu moo nekkoon waxtaan wi suñu juumee ngeen baal ñu su jubee ngeen xam ni yàlla la asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf